mbokk yi ñu déglu tey déglu rajo Wal Fadjiri FM 99 kaddu gi di bàyyiko fii ci Ndakaaru. Ñu ngi leen di nuyu ci suba si di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziare di leen nemmeeku di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen fu ngeen toll itam ngeen di ñu ñaanal jàmm. Ñu ngi sant itam oustaz Sidi Lamine Niass ci ñaari ay bés yi nga xam ne tey ma ngi ñu doon waxtaanal ci weeru diggi gàmm muy safar, ndax bu muharram tam xareet nekkee weeru ay yonit am luñ leen ci jox ak luñ leen musal. Kon it weeru safar nekk weeru ay waliyo lu leen ci yàlla jox ak nit yàlla. Kon ku ne xam na ne kon weer wa dëgmal si mooy weeru sayiduna Mouhamad moom daal sallallahu alayhi wa sallam muy weeru gam. Sëñ Lamine ñu ngi koy gërëm, rafetal na ko ci lim ko rafetal sax dugut tagg yi mu tagg wal yi yeeg surafaaw yi, ndax kooku tagg boppam rek la, ndax moom ci la bokk. Sikk nekkul ci nekku ne xam na ne yaayam soxna Mariam Haydara Sherifa la, mu ngi bokk ci Daw Ali, ci satu Imam Ali la bokk. waaye xam nga ne ci wàllu bàyyam itam ñoom ñu bàyyi ko ci Rida al awal ak Uqbata ibnu Nafia, ay Sherif lañu. xam nga ne ñoom sax dañ leen abbal rek ñees, waaye santuñ noonu ndax ay arab lañ, amuñu aw sant. kon nag awliyaa yooyu mu tudd yu ci bari ay maamam lañ. Kon li mu tagg boppam du loolu, waaye li mu rafetalee histoire bi ci loolu lañ koy gërëm, ndax xam-xam loolu laaj mooy gëstu génnee xam-xam. mbokk yi ñu ngi nuyu mboolem ñi ñuy déglu di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci hôpital yi, yàlla saafara leen ci anam ak wér. di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi, yàlla uñi leen bunt be ñu génn dellu ci seen njaboot. di ñaanal ñi nekk ci tiis ba tey, yàlla uñi ko. di ñaanal way tukki yenn ñu àgg ak jàmm, yàlla ubbi leen fa ay xéewal ñu dellu ci seen njaboot ci jàmm. di ñaanal ñi kër-kër yi di wuti liggéey, yenn ma yàlla may leen. di ñaanal yi way sonn yi, yàlla yàlla jox leen njëriñ. di ñaanal ñi yëngatu ñëpp itam, yàlla jox leen jàmm. di ñaanal ñi jiitee diine ak borom xam-xam yeeg ulamaa yeeg élimaan yi yi ci di jàkk yeeg tee nekk ci seen kanam l'imamul akbar Hadj Malick Sylla, dana yàlla may ko wér te dëgëral ko te guddal fanam ak mboolem duaat yi ak ay imma yi nekk ci ginnaaw mag ñeneen ñëpp. yàlla yàlla dimbale ñu woote jëme ci yàlla ñëpp nag ci mu jàppale leen, ndax te lee tey ñu gën a mën a jëmee woote bi yàlla bi mu jëm ca kanam. Mbokk yi ginnaaw loolu danoo bëgg a dugg ci taarix muy waajal gane àddina sayiduna Mouhamadin alayhi salatu wasalaam, nga xam ne li ci des moos matatul fanweeri fan. te la ko war a jiitu ñu war ko wax, ñu waajal ko gudd lool. Kon tey maa ngi tàmbali ci yonente yi. Yonente yi mooy ñan bu Sidi Lamine waxee wali yi, ma wax tuuti ci yonente yi. Yonente yi ñooy ñi nga xam ne yàlla jagle na leen ngëneel ak xam-xam. yonente yi mooy ñi nga xam ne yàlla ubbi na seen dënn ci xam-xam ak xàmme. waaye ñooñ ñuy tuddee nabi wala ambiya, loolu yëpp am nañ ko, waaye kenn digalul leen nañ jottali lañu xam. kenn toggul leen itam ne dem leen ngeen jubbanti xeet sàngam wala giir sàngam. kenn santul leen ñu ne xeet sàngam dañoo mam, dem leen ngeen wëññi leen. ñooñu la ñuy tuddee ambiya, dañ leen a solo xamal leen rek. ñoom nag bari nañ bari goo xam ne du ma ci tudd lu bari ci seen mbir, ndax lu ci ne dama ci bëgg a tënk rek lu ñu mën a jëriñoo. am naa ñi ñuy tuddee ak rusul muy prophète yi nga xam ne dañoo am mission yàlla jox leen ko. ñoom itam comme yonente yi rek ñu bari lañ.
waye ñom ñep nak ku ci nek dañ la yoni ci ben nation ben xet wala ñu yoni la ci nang mi dekk wala nang mi rew wala bok ci ben gox bo xamne buñu ragnel la amna ci nak ko xamne dañ ko yoni ci ñep nak mom lu tax ñu yoni len ñom yoninte yi dañu bëgg ñu jotali li nga xamne moy yoninte yalla gi li yalla di yoni ci xéet bi pour ñu ñoy ñi jotali ko comme yalla du jëma ju melni suñu jëma yi ñu jëna ak mom muy wax waye ci katanam man na yoni ñeneen ñuy jotale ci mom ñuy leral sharia yi di won ñi ñi jëm ci ak yiw ak ragal yalla ak njub ñi leen wo ñu jëm ci ak taxé taxé ak adina ak al-akhirah té lala nak dañu bëgg yoonenté yi buñ koy def lala lum leen kuti rek luñ leen ci mëna tégit ñu muñ ko ak circonstances yi ñu tollu nu metti metti ñu def ko ma tax yalla wax ci al-qur'an ni ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalati wallahu ya'simuka minan nas inna allaha la yahdi al-qawma al-kafirin tayo yonenti bi nga jotali li ñu wacce ci yow mu joge ci yalla soko defut kat jotali wo amma bo na re ragal am luñ la def nak ay man yalla ma lay ar ci nit ñi ay bobu 68 lam ci suratu al-maida rusul yoyu muy prophète yoyu am mission war ko jotali ñom ñep nak mënuñu mënuma lem ba wër seen bir yep ak seeni jaar jaar mënuma tudde ñom ñep nak ndax lu jafé la lool sax xam seenab lim ci tektal yo xamni yu wër la yu nekk ci alquran ak sunna nan la yoonenti yi tollu sax limi xam ko lu jafé loolu moma yebbu ci man damay gattagnlu di tuddu limi yoonenti yi nga xamne yalla tuddu leen ci alquran te mu nekk ci sun kanam ndax loolu moy tax mu yomb nak ñu mëna am tarikh ñu histoire bu wër moy li fi xewon demb ci yeenenti histoire bo xamne ñu koy tebbo ci alquran ak ulama wu tafsir ak ulama wul muslimin yi nga xamne ay muarikhina lañ radiyallahu anhum ajma'i naam mbokk yi ñuy deglu rodna ci alquranul karim yalla tudd ci 25 prophètes les 25 prophètes cités par le Coran muy ñaar fukk yonent ak jiroom yu alquran tudd seni tour motax ma def ci benni gestu ñu téré bo xamné man ko tuddé ibratul uqala fi hayatil anbiya na hayatul anbiya dund yonent yi les vies des prophètes ñu bari dañ ci bind waye man lima ci bind talkhis la waye lama djublu nak moy mu nek tamhid rek ma ag ci ki nga xamne moy sayyidul mursalin sallallahu alayhi wa sallam ibratul uqala fi hayatil anbiya mudi talif bo xamne ab gassula mako bolé ci ay maraji' yo xamne yu bari la mom lay tepp ak yeen am luma cey jël diko léralé wax ji ñaar fuk ak juroom yeenenti yalla tuddé ci alquran wax seen mbir wax mbir yi seenu nit wax seen mbir fu mu yem ak seen ak yonent ñoña man na wax seen tour adam alayhi salam idris nuh hud salih ibrahim lut ismaeil ishaq yaqub yusuf shuaib ayub zulkifli musa harun daoud suleiman ilyas ilyasa yunus sakriya زكريا يحيى عيسى محمد صلى الله عليه وسلم او صلى الله عليه وعليهم جميعا محمد نك عليه الصلاه والسلام كي موم لا يالا متلي لي ني تودي النبوه والرساله كون ماغي ملني كوكو مو نرا نيك سون تيم لي ني واخ سي يننتي ينان يي تمهيد رك لاي دون مانا انت انترا ماتير مكي ني دغلو تي دغلو راديو الفجر dongay dongay daara yi
damay talxiis di jàngale dara ci xayaatul ambiya lu ma yaakaar ne mënees na caa jëlee ay njëri ndax ñoo ngi agsi ci shahru nabi te moo di rabiunil awal te kon ñoo ngi ci safar bu dee rek moo ci topp te xam nga ne kon weeru gàmm lii des ci weer wi ñëw bu ñu nekkee tey ci fukki fan ak juróom-ñeent xam nga ne pour weer wi ñëw matatul ñaari semaine fukki fan rek ci des ak benn weeru yonent bi dal di ñëw loolu moo tax ma ne maa ngi def tamit it ci yeneen yonent yi mbokk yi ñuy déglu ومن المعلوم أن هناك رسل لم ترد أسماءهم في القرآن بالكل أمنا ينتهي قبل سنتور رتل كبير القرآن الكريم يالا مملبق نعم وخي ينتهي بنا أمنا نعم وخ أمنا نعم وخلل إنا وحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وآيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود الزبورة ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما مي آية 161 من سورة النساء لي موي تكني نيوم نيب سين تور جارو تي القران الكريم لولو ما تام بوكي ني ديغلو داي نيك تيا خان سوما جيمون ني دنا تودو يينتي ييب rawati na may wax seneb lim nuñ tollu suma ko bëgg amélé wéru way bu wér loolu daf may teul kon day melni kon dama nara dajjetu xaraani sama mbokk gamakat yi def rek nga xamné dañuy xawa dajjetu di wax rek ay qissa yu neex banan seneb lim nangam la loolu mom kuy gëssu def histoire do ñëmé ci wala alquran wala aqwalu salaf yo xamné mu'tamad ali mbokk yi ak lu mën a xew yenent yi daal ñoom ñëpp nekkuñ ci benn martaba yemuñ dara ji ca yàlla ndax am na ñoo xam ne yàlla jagle na leen ngëneel gu mu joxul ña ca des te loolu alquran moo nu ko junjal nee na yenent yooyu man yàlla gënal naa ñenn ña ca ñenn ña tilka rusulu faddal naa baadahum ala baad loola man ci suratul baqara 249 yàlla wax na ba tey ci suratul isra aya 54 ni gënal naa lenn ci yonent ci ñenn ña wala qad faddal naa baad annabiina ala baad kon yonent yi dañoo gënantee kenn mënatu ko weddi alquran ak wax kon yonent yooyu ñoom ñëpp nag ñun ñi gëm yàlla dañ leen a war a gëm ne yàlla moo leen yónni ñu fas itam ne yonent yëpp nag ñu ngi nekk ci melokaan woo xam ne isma lañ yore lan mooy ismatul ambiya mooy ma ngi mel ni gilet wala col googu ñuy solal ab député wala ministre ñu ne lii moo koy aar wala ambassadeur yenent yépp am nañu isma loolu la ñuy tuddee ismatul ambiya ba nga xam ne lu bon duñ ko def duñ ko wax loolu moo tax ma ne yenent yépp maasumuun lañ min al kadibi wal xiyaana duñu wor duñu fen duñu moy yàlla ak mbooleem xeeti mooy yàlla ab yonent du ko def yonent du wax lu may lu mu jëlee ci yàlla yonent nekkul lu may koy jot li jëlee ci yàlla kon nag ñàkk gëm yonent yi wala ñàkk gëm kenn ci ñoom ko weddi ak kéefër lay indi ku weddi benn yonent rek ci li ko yàlla yónni rek yéefar nga ca lool te loolu ñu mën alquran moo ñu ko wax nee nañuy weddi yàlla ak ab yonentaam bëgg a teqale diggante yàlla ak ab yonintaam naan gëm nañ ñeen ne ñe weddi nañ ña ca des bëgg nag am yonint boo gëm weddi ba ca des bëgg jël loola mu nekk saw yoon yàlla ne loolu du tab yoon li muy tekki mooy yéefar nga rek ku weddi benn yonint rek ci yonint yi ak nuñ mën a toll yéefar nga ca loola loolu alquran moo nu ko wax alquran moo nu wax ne إن الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك السبيل أولئك هم الكافرون حقا لولو آية 148 لمنكي سورة نساء